dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil bayti wal hujubi munashilul wahyi wal ayati wal kutubi badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatihan kama ata fi kitaa'i shikri wal kutubi wa bisalaati alal haadi usarrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami likun bikun sarmadan waj al masiriya sa jawfal fara lil wara mislal maharayni sababu xaybati an allaha arada an anala min ujjah an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi yazamini llahu inda jeewali lii sa isna daytaho biya wali mbokk julli di ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. mbokk yi ñu del siwaat ci seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq yi tey nag ngeen xam ne ñu ngi ci benn fanu safar bu ñu leen ko waxee mooy xarajtu yowma sabti zamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar mooy bis bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba génnoon na ko ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci kañ la ko def bisub gaaw la ko sëriñ bi def fukki fan ak juróom-ñett di liggéeyali kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp nag tombeek weeru safar bu ñu delloo ginnaaw tuuti mbokk yi ci Cheikh Ahmadou Bamba ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci xare Badar di ñaan boroomam yaa xayu yaa xayoomu di julli di ñaan yow sunu borom sa kuréel bii di yéefar yi bu ñu gañee sa kuréel bii di julli di lislaam dana fay di ñaan boroomam yaa xayu yaa xayoom muy tudd suñu borom bu doy waar boo xam ne lépp loo ci ñaan ànd ak sell suñu borom dana la ko defal. sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba bi muy tollee ci dimension bi génn ci géej gi dafa wax ne likun bikun sarmadan wacc al masiriya sa jaw fal fara lil wara mislal maarayin sama tukki bii may tukki di génn ci géej gi dama mëgg su ma ñibbisee mi fajog aaje mbindeef yépp te suñu borom nang ma nekkal sarmadan ba faaw. kon loolu moo sabab tukki bi nga xam ne moo waral tukki ci géej gi Sëriñ Tuubaa daan ne bu ma demul woon ci géej gi da ngeen alako da ngeen alake te kon danañu nasaraana te kon wallaahi dinañu dem niiraan ndax nee na bi ma demagul ci géej gi damaa mel ni damaa mel ko xam ne damaa ràbboon samay sàq ba mu rafet ñëpp ñëw toog wër sàq yi daan ne Sëriñ Tuubaa bu ubbeekat danañ lekk ba suur fekk na sàq ya dara nekku ci nee na bi ma demagul ci géej gi am naa imaan am naa islaam am naa ihsaan waaye liy dëgëral imaan dëgëral islaam dëgëral ihsaan loola moo ko manqué woon ndax xam nga ne ku ne xam na ne yegg na fi gaa yi yàlla yi yegg laata moo dem ci géej gi waaye lan moo taxoon mu dem ci géej gi moom sëriñ bi mooy sababu xaybatiya an allaha arada an anala min ujja wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi sunu borom subhanahu wa taala defal ko muy ràmm aw xeetam waaye suñu borom defal ko muy yëkkatil ko ay darajaam waaye defal ko muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca daw mi kon sabab bi tax mu dem ci géej gi loolu la loolu nag bi nga xamante ni ji am na ku ne xam ne diggante Serigne Touba ak nasaraan si doon na dox ay leetar doon na dox seen diggante ci tënk rek leetar ba nga xam ne moom la Serigne Touba mujj a bind jox ko maam Cerno Ibra Faati xamal ko nag ne ko Cerno Ibra Faati mu ne ko naam mu ne boo nee na nga leen xamal ne fii aw ay amu fi jàmm rek a fi am waaye wuy si gi bu leen soobee ba léegi mënees na ko keroog bi maam Cerno demee yóbbu leetar bi Ndar laata moo dëpp fekk na sëriñ bi am na ndigalul boromam ndax yoonu géej gi sëriñ bi da ko doon ñaan boromam ba mu jaraloon ko mu dugg xalwatu di ko ñaan boromam waaye yonent bi xamal ko ne
yool bi mu soxla moom Sëriñ Tuubaa bëggoon ko mu yoolub saxaaba ya la ko daan maye mooy xare te xare nag jeex na amatul kon daa mel ni loola fàddu na waaye ginnaaw bi sëriñ bi moom ak bëggam rek mooy yoolub saxaaba yi la teg bët waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko ne nag lii de sa borom nee na da koy jaay Sëriñ Tuubaa ne ko ndax sañ na maa xam njëgg yonente bi xamal ko ne njëg gi ngay laaj say morom jaaroon nañ fi bëggoon ko lool waaye dañoo dem ba ci biir mënuñu koo am ñu jaare fa yàqule te yow sama waaye bopp nga joo xam ne bëgguma la dal ñooñe dal la Sëriñ Tuubaa ne ko naa ko xam rek mu ne ko bokk na ci nattu yi doo lekk ba suur doo naan ba màndi doo dox di teen asamaan doo dox di geestu doo dox di wiccax say loxo doo dox di wiccax say loxo ba pare dis nañ la booleeg say noon lu gën a metti ñu la koy def lu gën a ñaaw ñu la koy def boo ne lu ma la mën dinaa ko nangu boo ne fu ngeen ma jëme lu ma la mën dinaa ko nangu ilaa axiri natt yi bari lool Sëriñ Tuubaa nag attan naa ko yan leen ma ko keroog la Sëriñ Tuubaa jaayante yanu li nga xamante ni ji moo yan bi keroog bi nga xamante ni ji ajjuma ji nga xam ne bu xëyee ci gaaw bi lay dem fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko ba xamal ko nag ne ko tukki bi moom doxal waaye bu ragal dara lenn lu lay lor moom bu ko ragal yow Sëriñ Tuubaa muy wa jaxalal moo baaru sallallahu alayhi wa alihi loo ijaaban maanihan min ad-darar su ma loo xaale insi laa tax su dara nee na yonent bi nee na ma doxal waaye bu ragal dara bu ragal benn lor insi laa tax soo dara ñu ne laa tax soo xaram doxal bu ragal benn lor waaye teewul sëriñ bi wàkkiirlu ci boroomam subhanahu wa taala wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh daal di taalif ak xasida muy xasida gi ñuy tudde hasbunallahu wa ni'mal wakil xasida googu la sëriñ bi def ci ajjuma ji nga xam ne bu xëyee ci gaaw bi lay dem muy xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar subhanahu rabban hafisan ahtami bi hifsihi min al bala wa nihami Cheikh Mahamad Lamine Diop Adagani nee na boo jàngee njaal beenu xasida gi day xam ne sëriñ bi dana dem ci géej gi dana dikk te jafe-jafe du am xamidtu sant naa man yàlla ma nga xam ne yaxsimuni dana ma musal min ad-darar ci bépp lor min kulli saytaanin ak ci bépp saytaan wa jinnin ak ci jinne wa basar ak ci mbindeef yi yàlla musal na ma ci lori mbindeef musal ma ci lori jinne waaye musal ma ci lori saytaane waaye yàlla nag aar na ko ba dara du ko laal kero bi maam Ceerno bi dafa dikkee na jëyi Sëriñ Tuubaa leetar bi Sëriñ Tuubaa dafa ko xamal ne ko Ceerno bi dafa dara matumaa wax yére tilim na lool laaj na sàb bu bari ak ndox mu bari waaye jigeelal ma fas yi ma dem liggéey te yow su ma ñëwee ngeen jëriñu kenn musta gis lu mel noonu daal di woo Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mudu Mustafaa niñ ko nettalee daal di leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Ceerno ma dem liggéey te ñëw nettali nañ ne soxna Fatja keroog bi Sëriñ Tuubaa tegee tànkam ci déggali fas wi soxna Fatja ne Sëriñ Tuubaa dafa ne leen tàll leen seen loxo ma ñaanal leen xanaa ku daan tukki yaa daan wax ñaanal leen waaye Sëriñ Tuubaa moo leen ñaanal moom doo ko dem ci géej keroog bi mu laxasee dajeek colonialiste bi jeewal di génn jëm jeewal ci la dajeek ñoom ñuy ñëw ñuy jëm si këram di ko jël si sëriñ Mahamad Lamine Diop Adagani nee na sëriñ ma bàññi Njaay moo ko nettali nee na ko biñu nee bay jub jeewal am na kéemaan gu doy waar gu xew foofu ndaxte booba dañoo bëgg a naan amuñu lu ñu naan ñu bëgg a jàpp sëriñ bi bëgg a jàpp amul ndox mu jàppe ndax jeewal dig-digal boobu dafa manqué woon ndox nee na ñu toog ba yàgg ñu gis benn waay boo xam ne dafa yor baagum ndox waaxo di ñëw bu mu dikkee ba jub leen ba agsi ci moom ñu wax ak moom làkk buñ ko wax rek du ko dégg waaye ñu dégg ko satal ak sëriñ bi mu duy ko ba mu fees ñu daal di naan mu daal sëriñ bi daal di jàpp ñu daal di continuer ñu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi keroog bi ñu àggee jeewal sëriñ bi li doonoon sababam mooy fanaan jeewal mooy bëgg-bëggam fanaan jeewal nasaraan bi nag li doon bëgg-bëggam xëy na mooy bëgg daal di yóbbu sëriñ bi ci gaawaay waaye seen kilifa googee jëm si ci sëriñ bi ngir wax ak moom sëriñ bi nee na ma wëlbati sama kanam jàng juróom fukki bismillaahi rahmaani rahim keroog tàngoon dafa sedd jeewal la ñu fanaan keroog la sëriñ bi wax bayit yi wa baxda ma la qul lazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju zaaru mahan nahwal wasir muslihina wa hinda waqtal xasri sallu xaasihi keroog bi ñu fanaanee jeewal nee na gaa yooyu di ñëw
seen dënn yi ay xat-xat ma nga ca ñu jëm si ci man waaye man moom dënn bu yaatu laa am ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ne ma doxal ma ànd ak dënn bu yaatu waaye wa baxda ma laqaahu zalika al wasir wa hawluhu al jaysh wa fihi man yasur nee na mbooloo moomee seen biir am nañu ci dugg benn waay boo xam ne ku ñuy wax Omar Ñaan la Omar Ñaan nit ku baax la woon koo xam ne dafa nekkoon kilifa ci dig-digal boobu mu nekkoon waaye bi ñu ko séenee muy ñëw ñoom nasaraan si dañoo am mbégte kontaan jàpp ne Omar daa ñëw ngir jàppale leen ci jàpp gi jàpp sëriñ bi ci misaal keroog bi Omar agsee tubaab yi di bëgg ne ko Omar moom la ko taxoon a jëkk moo di ñëw siyaar si sëriñ Tuubaa Omar ku baax la woon sëriñ Tuubaa def na ay seede yu baree bari ci moom Omar moom bi mu faatoo ñi ngi ko denc njaareem nga xam ne moom siyaar si sëriñ Tuubaa moo ko taxoon a jóg nga xam ne keroog bi ñu fanaanee jeewal booba ku tedd kii la ëppoon ci sikaram moo di inna waliyallahu lasina salal kitaaba wa huwa yatawalla salihina moo doonoon sikaram mooy njalbeenu xasidak a yazzaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu bi yaawali booba suñ borom naagaloon na iblis xamal ko ne ko nag Sëriñ Tuubaa kat doo man ci moom dara ay yassa mooy naagaloon na daan naagaloo iblis ne ko doo man ci moom dara Sëriñ Tuubaa bi mënoo ci moom dara bayit boobu day dëppoo ak njalbeenu xasidak a yazzaminillahu inna waliyallahu lasina salal kitaaba wa yatawalla salihina sëriñ bi nag tànkewu ko xasida gi sëriñ bi mu ngi ko tànkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu aaya bu doy waar keroog bi iblis naagu ne maanaam xamal suñu borom ne ko sa jaam ñëpp dinaa leen gurgur yóbbu leen sawara suñu borom ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu samay dëgg-dëgg jaam nag moom doo man ci ñoom dara Sëriñ Tuubaa nag ci ñooña la bokk mooy dëgg jaam ñi nga xam ne suñu borom moo leen teel boppam Sëriñ Tuubaa ci la bokk keroog bi ñu jógee jeewal ñu ngi jëm kokki sëriñ bi mi ngi war ci aw mool ñu naa ko fasu tudd moolu tudd awnallah di fasu woo xam ne ak gaawaayam jéggi na day wax ci gaaw day jiitu fas yi ñi nga xam ne ñoom la borom ndar yónni jiitu gu metti léeg-léeg am ku dox waaxu ba dab sëriñ bi ne ko sëriñ bi te ngaa def ndànk te yërëm sa bopp te yërëm ñu sonn nañu de sëriñ bi ne ko gees ne ko ana ko kilifaam yónni lu muy yeexamtalu ban koy xaar ñi daal di am kersa daal di am gàcca daal di dawaat dab si sëriñ bi mu mel ni boo ci déggee sax meneen max naa ci iraaw na dim niñ ko nettalee day mel ne sax sëriñ bi day mel ne lu leen ree booba sëriñ bi mi ngi wérd mi ngi wayantu bayiti sëñ Busiru yooyu sëriñ Mahamad Busiru mu yoman takkun bi rasulillahi nusratahu in talaqahum usdun fi ajaami taajimi ka annahu waxu fardun min jalalatihi fi askaari ina talqu wa fi asami mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sa sëriñ boo doon dox di dajeeg gaynde sax doo tiit doo raf ku jóg du dundal sunu yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo doon dajeeg gaynde sax doo tiit doo raf mbooloo mi bari lool mu nekk seen biir waaye mel ni moom doo nga ànd ginnaaw gee la ñu jóge kokki booba sëriñ bi tàmbali na xasida ak asmaaw ahlu badrin di way turi ñooñ batar bi ñu jógee kokki ginnaaw gee ñu ngi jëm Louga asamaan saa ngi wis ay ndox yu sew bi ñuy àgg Louga mi ngi tolloog suba biñ nee ba jub Louga am na ko dab sëriñ bi ci mbooloo mi ne ko sëriñ bi fagarul de jige nañu noon ba de soo mën a yor ngànnaay nga yor ko sëriñ bi ne ko yàlla day fàdduwut yàlla doy na ma de te doyloo naa ko dégg ni wàkkirloo ci boromam bi ñu àggee Louga ba toog tuuti ab diir ka ko waxoon loole dikki ne ko sëriñ bi la ma la waxoon ngir laa biire la ak la nga ma tontu mu ne ko dama laa xamal ne rek sunu borom bu nammee yéefar yi nar maa lor kenn mënta tee ba duñ ma lor sunu borom bu nammee duñ ma lor kenn mënta tax ñu lor ma wa in yamsuka allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadi li fadlihi xëy na kon wàkkiru na ci yàlla subhanahu wa taala kenn mënu koo lor ku dul yàlla waaye kenn mënu koo jariñ ku dul yàlla loolu dañ ciy jàngite sëriñ bi dund gi mu dund mbirum yonent bi ndax yonent bi dafa wax ne at tawakkulu haali wal iktisaabu sunnati fa man dahu an haali falaa yadda an sunnati wàkkirul mooy sama mbir fàggu mooy sama sunna képp ku mënta dund sama mbir bu lot ci dund sama sunna loolu niñ koy xamee mooy sëriñ bi dund na mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na sunnaam bi ñu nekkee Louga ba tàkkusaan
sëriñ bi mi ngi gunge tàkkusaan ca gaar ba. ginnaaw tàkkusaan ji sëriñ bi yéeg ci tinee bi di sabbal boroomam naan subhaana min fil barri wal bahri maha ajran jawaare kullan jamaha subhaana man lii jaara fi safina bi xidmatil muxtaar li saahidil madina. tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne mooy dawal ay gaalam ci géej moo koy dawal ci jéeri. tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne moo ma def ci biir gaal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. subhaana man yuliju fi nahaari allayla wal israara fil ijhaali. tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne mooy dugal bëccëg ci guddi waaye mooy dugal ci biir li nëbbu ci biir li feeñ. kera la ñu laxase wuti ndar nafa li xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin usoo dika dari. bi ñu àggee ndar ñu ngi ko dalal ci benn barab bi ñuy àgg ndar daanaka timis mi ngi jot ñu dalal ko ci génn kër. ndar googu sëriñ bi nee na am na fa weer ak fukki fan ñi ne weer ak juróom-ñeenti fan. ndar googu sëriñ bi nee na fa la taalife ñaari muqaddima fi salaat ala nabi taalife na ko ci ndar. fa la àggalee xasida ak ahlu badrin asmaa ahlu badrin fa la ko àggalee. nee na ndar googu daj naa fa coono boo xam ne yarub sama boroom moo tax du ma ko nettali mukk wa saalika tarbiyatu ayin les laa yemut. nga xam ne ndar googee foofu la taalife asiru woo taalibeem bu ñuy wax sëriñ Ahmadou Ndiaye maa bi ne ko xasida gi dama bëgg mbokkal way wu njëkk wi su ma jumut fukki bayit ak juróom lay war a doon. di ko wax ne ko lii seede laa koy def sama diggante ak yow ak mbindeef yi di lay wax ne dinaa dem dinaa dikk te li may wut dinaa ko am. nga xam ne xasida gaa nga tàmbalee ci asiru mahal abrari hiina asiru wa zannal hida ani unaaka asiru. mu ne asiru maa ngi dox mahal abrari ànd ak gaay yàlla yi hiina asiru ci waxtu wa may doxe wa sannata njortu na alhida noon ya ani ndaka man suñu tubaa hunaaka fa may doxe asiru ku nu jàpp la. mu ne maa ngi dox ànd ak tànneefi yàlla yi waaye nasaraan si moom dañ maa jàpp ne dañ maa jàpp ñoom kon dafa mel ni réalité ci biir réalité la. kon moom dafa leen a ànd ak ñoom di tukki ngir liggéeyali kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. masiir yi maa ngi dox maxal ahyaari ànd ak tànneefi yàlla yi lillaahi ñeel na yàlla bi nabi ci barke bi yonent bi. wa maa déet mu may ñeel xaw du mukk masiir wenn xeetu dox li xayrillaahi jëm ci ku dul yàlla. nee na maa ngi dox man Sëriñ Tuubaa dox boo xam ne maa ngi ànd ak tànneefi yàlla yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sunu boroom ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu kenn jàpp ne ba fenn laa dox jëm kur ci yàlla subhanahu wa taala sama dox maa ngi ko jëmale ci yàlla subhanahu wa taala kon moom yàlla rek la ne dann ci yàlla rek la jëm. moo tax mu ne yasiru biya dana ma yóbbu al jës bu ca ñoddig yàlla ba ca ñoddig yàlla ga allasi maa nga xam ne xaadini wa matal na mi ilaa karimi jëm ci yàlla may aji tedd maa la nga xam ne aróomu danaa ko sàkk yasiru lu yombalee doon alay ci moom yàlla. nee na man sama dox ak doxub gaay yàlla yi dañoo wute ndax man yàlla damaa taxañeel sama dox day gaaw lool samay dox day gaaw ci gaay yàlla yi daan jaar di dem ci yàlla. am ñoo xam ne dañuy dem bay bëgg a yegg du ñu yegg am ñoo xam ne ban xàmmee ba tey ñi ngi dox mënuñoo yegg ci yàlla am ñu dem ba xaajile dëpp am ñu dem ba am ñeent fukki at mënuñoo yegg. nee na yàlla dafa ma koo taxañal fi gaay yàlla daan jaar ci diir bu gudd ma jaar fa ci diir bu gàtt. moo tax mu ne tawaytu tariqal xawmi waqtan tidaayihi wali qad adal haajaati bi raw di wal basti suñu borom damaa taxañal yooni gaay yàlla yi tawaytu taxañ naa tariqal xawmi yooni gaay yàlla yi. moo tax mu ne sukóor yi sama cant bi aqlaami ak samay xalima bu ne xalima nag la ñuy bind ci xalima gi la ci jublu majaas la waxal bi ak sama xol wa jussati ak sama yàpp yaram li man ñeel yàlla ma xam ne kaana lii nekkal na ma bil jóori ca tab ga wóota moom yàlla sa kóoru ko sant la moom day sant rek cant goo xam ne dafay jaar ci am mbindam di wàcc di rogalaat jaar ci xolam di rogalaat ba ci aw yaramam sant goo xam ne da koy sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ko nekkal suñu borom ku tabe la ku mën a may ab jaamam la. moo tax xasida gi nekk xasida gu doy waar moo tax mu ne suhóor yi waaye mi xadat li sawaahidun bi kaw ni abdullahi wa suhóoru moom nag jëlatut seede ci mbindeef yi ndax nit ku mën a weddi la moo tax mu jël ci bis yi ak weer yi ñu koy seedeel ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne xaroorun waraa xarran nasaara bi kay di wasanna sunoona xarooru warkat bu mag ba muy saytaane warkatu mbindeef yi war na gaa yi nga xam ne dañ maa jàpp na la ñu foog ne ca laa nekk ak la ma nekk man Sëriñ Tuubaa ne wute la
moo tax mu ne xusooli xallat wala axlu an niita farraxat li mat illasi an hum mad yu xasiw samay kër wéet na sama waa kër tasaaroo na te dara warag lu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ak di ko liggéeyal jeex tàkk ci moom rek ndax ku ne xam na ne sëriñ bi dañ koo takkaloon ab jihaadkat moom kat ab jihaadkat la woon day jihaad yor ay xeej ak i jaasi ngir attaqué leen dal ci seen kaw te xam na ne sëriñ bi moom lu doonoon xeexam ak jihaatam mooy kanoom argal yàlla danañ ci wax danaa leen ko nettali ci kanam génn xasida bu mu ko waxee wax gu doy waar xasida goo xam ne xasida gu neex la dinaa ci jukki ay bayit nga xam ne kon ñoom loolu lañ ko taxaloon kat ab jihaadkat la waaye booba sëriñ bi moom li doon jihaatam mooy xam-xam ak ragal yàlla xasida googu mooy xasida yaa jumlatan xadd sallasoo bi dalaalihi man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumoo nii naatixiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu ñu ne ko yaa jumlatan yéen mbooloo mu sànq moomee xadd sallasoo séddale koo ngeen ñett man yàlla ma nga xam lam yakun nekkut wala dun doom lahoo di ko ñeel aw walidu wala ci waajur bi dalaalihi sababu seenu cànkute mu ne ko yéen nasaraan si sànku si yéen ñi nga xam ne da ngeen a sànku ba wutal yàlla doom la Père et de Mère la Saint-Esprit doom ji baay ji xel mu sell bi yéen ñi nga xam ne yéen da ngeen a alku waaye yéen de yéen dong nga sañ a taxaw di wax naan yàlla am na doom di am jàmm waaye asamaan kere bu mu njëkkee dégg ne yàlla dafa am doom suuf dégg ko montagne yi dégg ko ñu ñëpp dañoo bëggoon a màbb asamaan da bëggoon a xar suuf si fett montagne yi daal di far ndax tiit ndax yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tansaxu lardu wa taxiirul jibaalu hadda an daxa li rahmaani walada wa maa yanbaxi li rahmaani an yattaxisa waladan yéen rek yéen a ko sañ a wax yàlla dafa am doom moo tax mu ne yéen a ko sañ a wax ne yàlla dafa am doom waaye suñu borom moom bi ko asamaan déggee daa tiit suuf dégg ko tiit moo tax mu ne yaa jumlatan xadd sàllasoo bi dalaalihi man lan yakun waladun lahu aw walidun waaye axrajtumoo nii génne woon ngeen ma li ngeen def nii bettuma axrajtumoo nii génne woon nga 1895 naati xii na ngeen di woy tudd ci ay lay wa inna nii ndaka man suñ Tuubaa abdullahi jaamub yàlla la abdullahi jaamub yàlla inna nii ndaka man suñ Tuubaa ujaahidu damay jihaad axrajtumoo nii génne woon ngeen ma naati xii na ngeen di woy tudd ci ay lay bi ànd na nii ndaka man suñ Tuubaa abdulillahi jaamu yàlla la wa inna nii ndaka man suñ Tuubaa la mu jaahidu damay jihaad mu ne waxoon ngeen ko génne woon ngeen 1895 kon lii bettu ma woon ci yéen waaye la ngeen waxoon mooy man kat jaamu yàlla laa boo xam ne damay jaamu sama borom ñàkk topp gi ma ñàkk topp seeni digal loolu nag moo leen naqari ñaareel ba ngeen ne damay jihaad waaw man nag damay jihaad waaye dinaa leen wax lan mooy sama jihaad nga xam ne man jihaad ji ma jihaad ak jihaad yeneen gaay yàlla di jihaad bokkuñu wa sanantumoo ngeen njort ne anal ma daafiha ni ki kënu ya ak fital ya hindanaa mi ngi fii suñu biir kër yi wal kulluhum te yéen ñëpp minkum ci yéen nasaraan si suuxi lan boroomu mbañeel la wa yoxaasidu boroomu kañaan la mu ne da ngeen a njort rek kon li ngeen di wax amu leen ci lu leen leer ne ngeen kanu yi ak fital yi mi ngi suñu biir kër yi waaye loolu lépp amu leen ci lu leen leer bu dee nasaraan si dañoo soxor bu dee nasaraan yi dañ maa bañ lool bu dee doomi soxna yi fi nga xam ne ñoo fi nekk ñooñ dañ maa añaane ndax xam ngeen ne kañaan ak doomu soxna amoon na fi yaatu na fi lool nga xam ne maanaam booba bi sëriñ bi ñëwee woote ñi jëm ci yàlla seen taalibe yi ñu amoon muy koppal di leen topp ak di leen siyaare keroog bi sëriñ bi ñëwee sëriñ bi daa toll ni seen taalibe yëpp deseetuñ dara léegi nag loolu nag day waral kañaan ak doomi soxna ndax kenn du nungu ku la gën waaye ku la gën di nga xam ne nag moo la gën mu ne wa maqaalikum seeni wax xaqun dëgg la fa inna nii ndaka man Sëriñ Tuubaa habduhu jaamu yàlla la wa xadimi habdullahi te liggéeykatub jaamu yàlla bi wa huwa ta moom alxaamidu mooy sant ba moom mooy santaakon ba alxaamidu mooy santaakon ba mu ne li ngeen wax ne damay jihaad dëgg la dëgg gu wér la waaye nag jaamu yàlla la buy liggéeyal jaamu yàlla ba nga xam ne moom ab santaakon la kon mooy kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay liggéeyal moom santaakon ba mu ne wa maqaalikum seeni wax inni ndaka man Sëriñ Tuubaa la mu jaahidu damay jihaad saadiqun dëgg la inni li waj illaahi ngir jëmmi yàlla jàlla màgg na jaahidu damay jihaad léegi nee ngeen damay jihaad waaye man nag damay jihaad waaye sama jihaad fan la jëm dëgg la li ngeen wax
waaye man sama jihaad ci ragal yàlla rek ci la jëm yàlla maam jëmmi yàlla rek moo tax may jihaad waaw nii ndaka man Sëriñ Tuubaa la mu jaahiru dama jihaad xam ne kon jàlla màgg na la mu jaahiru dama jihaad kon moom day jihaad waaye ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala rek moo tax may jihaad inni u jaahiru dama jihaad bil hulumi ci xam-xam wa bi tuqaa ak ragal yàlla xam daan di dëgg jaam xadiman di liggéey katab yonente bi sallallahu alayhi wasallam way mu ay mun yàlla mii aji teewe lépp saahirun seede na ko léegi nag sama jihaad mi ngi nii kon jihaad diñ doon laaj sëriñ bi lu muy jihaad léegi jihaad di nekk mi ngi nii mooy lan xam-xam ak ragal yàlla ci la Sëriñ Tuubaa di jihaad nekk ab jaam dëgg boo xam ne yàlla subhanahu wa taala seede na ko kon lii moo nekkoon problème mu Tuubaa bi ak sëriñ bi nga xam ne kon àgg na ci ba lu nekk sëriñ bi di leen ko wax ci biir xasida goo xam ne boo déggee ni uslub bi ak istihaaraat bi da ngay xam ne sëriñ bi day wax li jublu ci lële nga xam ne kii wax ak ñii kii wax ak ñoom ku am fit la ku ñime la te ku am responsable ci li muy wax la nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa loolu dañ ciy xam ne du tiit di leen xas lu nekk mu koy wax yéefar yi di leen móoloog lu ne dal ci seen kaw di leen ratt yu méttee te loo ko waraloon mooy liggéey gi mu doon nekkal yàlla subhanahu wa taala liggéey katab yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo indi woon jafe-jafe yi kon mbokk yi lii mooy sunu partie bu njëkk ci yoonu géej gi waxtaane ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba di ko barkeeloo rek ci weeru safar wi insha allahu rabbi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp di wax ne Fàttali TV dana ànd ak yéen ci mbooleem programme bu am solo yoo xam ne màggal gi dana fa am insha allah waxtaane sëriñ bi waxtaane ku tedd ki nga xam ne wax dëgg yàlla moo joxe woon jëmmam joxe bakkanam lépp ngir xettili mbindee fi ndax kooku kat képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal waroo tayel waroo nelaw waroo dem waroo yëngut da ngaa war a ànd ak dal bu baax ànd ak concentré ki liggéeyal ko ndax xam ne moom rek moo mat a liggéeyal na mu nekkoon jëwriñu yonente bi alayhi salaatu salaam nañu nekk jëwriñam di ko liggéeyal ci fànn yëpp ki leen ko doon defal seen mbokk Sidi Muxtaar Jaañ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.